abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. coow li ci dàqub élection yi Rose Tribune yéene kàkkatina coow li ci dàqub élection yi Rose Tribune yéene kaay naan man Rose Wardini moom ci boppam la ñu gis ne dafa am ñaar ci nationalité loolee waral nag ñu daal di dàq élection yi ba jëmmi jamono yéene kaay bi de média bi naan man fi mu ne ku ne ngi wër sab dat libération naan man Malick Gakou day am na datam Tribune yéene kaay naan man ma ne la coow li Rose nañu wax ci Rose ba nuppi Rose Wardini mi nga xam ne ñaari nationalité yu mu amoon di ko nëbb ba ñu lañ bët ba gis ne dafa am beneen boo xam ne bu France lii waral président Macky Sall ak élection yi fayallaahu yéeni kaayub dee média bi naan ma ne la kaa Rose Wardini bi ñaata ci ay candidat ñoo mel ni moom am ñaar ci ay nationalité di ko nëbb te xam nga Rose keroog ba nga xam ne wax nan dafa am ñaar ci nationalité dañu koo jàpp moom Rose Wardini jagat-jagatee daal di yóbbu garde à vue jagat-jagatee yóbbu tribunal ba mu neex leen ñu ne nag mi ngi ci contrôle judiciaire waaye bu ñu nee Sénégal ci kanamu yoon ñëpp ca maase Karim Meïssa Wade nag moom Karim mi nga xam ne waxtu ba muy déposé candidature am leer na ko ne moom Karim Meïssa Wade ñaar ci ay nationalité la yor moom Karim kay dafa def parjure délit faux et usage de faux lu wax Rose rek xëtees na Karim l'indépendant yéen kay naan kon mbaa juumoo ndax fi mu ne France ci boppam moo tàmbalee noot Karim Meïssa Wade xam nga Robert Bourgi bi nga xam ne lu neex France moo ko sax moom mi nga xam ne jàpp na ni Sénégal dakit la ci France dafa war a kupp moom Élysée fii ci Sénégal ñuy daal di def moom ci boppam moo tàmbalee diaboliser Karim Meïssa Wade jàpp ne Karim mii menace la ngir seeni intérêt teg ay théorie complotiste di jël yeneen candidat di yëkkati di wane ni kaw am na ci réewum Sénégal lépp ma ni la France mi ngi ci pexe yoo xam ne jël réew mi teg ko ci yeneen loxo la te lii lépp nag ay jeu la yoo xam ne Élysée mi ngi koy daal di def ngir intérêt mi nga xam ne am na ko ci réewum Sénégal mu bañ ko ñàkk Tribune yéen a kaay naan kon mënee su ko ragg de Karim Meïssa Wade mi ma ni la dafa nax daanaka askanub lëmm taxaw ne leen ñàkk naa sama nationalité te daanaka ba mu koy ñàkk wax kan ak kan dem ci élection moo ca desoon moom Karim ma ni la fees jàppee Rose Wardini warees ko fa jàppee Vox Populi naan man moo ne noppiwul de ma nga ànd ak candidat spoliés yi ña nga xam ne neñ dañoo foqarti seen loxo ci ndap li suuruñu waaye dañ ne leen da ngeen jug par la force foqar ci seen loxo nag génnee leen ci élection présidentielle yi ne leen ale yéeni kaay bi naan maan ñoom ci boppam nee ñu processus bi ci boppam la ñu war a tëggaat jaaralaat élection yi fa mu jaaroon ca tàmbali ga ñu xam dëgg fan la féetee las yéeni kaay naan man dafa mel ni assemblée nationale loolu la bëgg di daal dinay tënku ci le conseil constitutionnel wax waaye xelam ci boppam moo ca dalul Abdoulaye Wilane parti socialiste ne communiqué assemblée nationale bi fenn lañ ko tegul laa wax teguñu ko fenn dafa am ñenn ci ay député yoo xam ne dañu la ko assemblée nationale def la leen saf waaye teguñu ko fenn tribune naan réew mi kay ay intérêt moo fi am juge Ndiaye daal dinay plainte commission d'enquête parlementaire bi ñu daal di koy seeyal fa yallaaxu juddu weew faatu fa yallaaxu moo ci am ñu jël désordre teg ko ci réewum Sénégal loo xam ne mujjewul fenn lu dul ci daal di koy seeyal Vox Populi naan en tout cas loo ci mënti dégg ku ne ngi làmbaatu aw datam te naan élection yi moom nañ ko tëgg ci date wii yéen kaay bi naan man Diomaye président ne ñu laataa ñaari fan ci weeru avril nañu dëgg élection moom Malick Gakou naan ñetti fan ci weeru mars libération naan Malick Gakou ma ñuy tuumaal ñaari nationalité weddina ko quitus fiscal daal dina koy wane moom Malick Gakou ne ginnaawam bandang rax ci dool yekk keteme Amadou Ba Vox Populi naan kon la ca des moom moo di mani la wër dat woo xam ne politiciens yi koy bokk ngir ñu daal di tëgg élection présidentielle yi moom Karim ak spoliés yi ne du ca dal processus bi ci boppam nañ ko tàmbali à zéro ña war a bokk te bokkuñu ndax dañoo nguufaan seen kaw daal di leen di xañ ñi la élection mani la nañu defaraat processus bi ngir lépp jaar ci yoon ndax sénégalais yi nag ñoo yemuk atte fii ci réew mi comme ñoo yemuk atte nag ñenu naj nan fexe ñu bokk li yey dëgg Sud Quotidien naan kon aar sunu élection ne ñetti fan jàpp fukki fan ci weeru mars manees naa tëgg élection présidentielle yi mooy dëgg Le Quotidien naan président Macky Sall ma nga ca de mi ngi ci consultation moom président Macky Sall bu ñu waxtaanee ba nuppi Sall dina daal di woo corps électoral bi ñu daal di tëgg élection ñu daal di jàpp dat wu ñëpp di ànd ngir élection daal di am L'Observateur naan leen ñaari fan ci weeru avril Sall daal di bàyyi lii nag mbaatu ay naxee mbaay ndax ñaari fan ci weeru avril dëgg la ci la mandat président Macky Sall di jeex Amath Ndiaye juriste ne ñaari fan ci weeru avril buñ ko weesoo moom président Macky Sall day mënta jëlati génn dogal ci réew mi mu Ndiaye Cissé aar sunu élection xam le ni ñi ngi gisee candidat yi di waxtaan ak ñoom ñu xool nag date wi gën ngir ñu daal di ci tëgg élection mooy dëgg ndax nag coow li mu Ndiaye ne faaw ñoom acteurs yi ci seen biir daal di waxtaan ba amub déggoo Cheikh Bara Dolly Mbacké ci Tribune yéene kaay ne en tout cas moom Ousmane Sonko ci boppam pare na ngir dialogue ak président Macky Sall L'Enquête Quotidien mel ni ku naan kon doo xool dialogue bi ci boppam tàmbali
tàmbali na ci réew mi tàmbali nag ak libération yi détenu yi moom Atepa daal di leeral ni Ousmane Sonko dafa xamle ni laataa génn waxtaan ak président Macky Sall faaw nag rakkam yi nga xam ne yóbbu nañ leen ci kaso bi te dara waralu ko dul Ousmane Sonko kese képp ñu daal di leen di génnee ci kaso bi ba nuppi te bu loolu amee ba waxtaan daal di tàmbali soo moytu lii la élection des na ko yóbbu weeru mai wala weeru juin réew mi ko di jee naan kon waxtaan a ngi am di ba jàmm ngi tàmbalee am ci réew mi Dakar dem dikk sax tàmbali naa dawaat te Ziguinchor libération yéene kaay naan kon ba ci maître Ngagne Demba Touré ma gàddaayoon Mali dugg ci gaal ñi bisiwaat na ci réew mi El Malick Ndiaye mi yor kàddu Pastef ci Walf ko di jee naan déet amul genn condition goo xam ne teg nañ ko ngir ñu daal di libérer suñu ay détenu bés bi le jour naan kon consensus rek waxtaan daal daanaka moo mën a andi acteur politique yi ñu xool seenub dak Ndiaga Sylla expert électoral naan dëgg la yoon am na ci réew mi waaye fi mbir yi tollu faaw acteur politique yi daal di waxtaan ndax article 36 mani la ndax mayul sañ-sañ président Macky Sall mu weesu ñaari fan ci weeru avril tëgg élection parti démocratique sénégalais naan mu élection mënee su ko tëgg ci réew mi te tàmbali waatuñu processus bi benn par benn ñañu foqat ci seen loxo ñu daal di génn ñu daal di leen ci roofaat fa yàllaahu libération yéeni kay naan man en tout cas maire bu Djiddah Thiaroye Kaw moom Mamadou Gueye fa mu nekkoon ci ne mi ngi rango président Macky Sall candidat bi Amadou Ba jógu ca ci week-end bi gannaaw ndimbal gi mu doon jagleel waay laago yi nekk ca Pikine Mamadou Gueye naan leen ak lu waay mën a wax maa ngi téye ci loxol président Macky Sall keneen loxo gi ma téye ca candidat bii di Amadou Ba ànd ak ñoom ñaar ñaabari ngir ndam li daal di des ci Benno Bokk Yaakaar El Assane Sall ci turbine yéene kaay naan kon en tout cas conseil constitutionnel wax nay dëgg la ca des nag mooy président Macky Sall nag daal di jaarale dëgg googee ci yoon laaj ba mooy ndax président Macky Sall mii dina jiital intérêt patrie bi ci kaw bu parteem daal di tëgg élection moom président Macky Sall laataa mandaam bii di jeex digoon na sénégalais yi naan leen bépp décision de justice moom Sall dina ca ànd spolié ci yéene kaay bi naan waxtaan rek faaw acteur politique yëpp daal di toog waxtaan mani la ci coow lii ndax coow lii mani la cib table lan ko mën a régler ku ci nekk daal di wax naqaram tegum jàmbatam su laajee ñu daal di koy dooraat ca zéro ñu daal di koy dooraat ca zéro ndax coow li mooy ñen ca tooñ bari na ñan weñ seen loxo génnee leen ca bari na te dara waralu ko lu dul sikku ndiig ci wàllu politique yéeni kaay bi des médias bi naan leen ak lu mën a am bu leen fàttani barki Dembo Njaay ab camion dafa daal di déraper daal di dal ci kaw ay jaaykatu fëgg jaay ca Colobane ñaar ci ay doomu aadama ñàkk ci seen bakkan daar ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yëndoo jàmm li jaarale dëgg googee ci yoon laaj ba mooy ndax président Macky Sall mii dina jiital intérêt patrie bi ci kaw bu parteem daal di tëgg élection moom président Macky Sall laataa mandaam bii di jeex digoon na sénégalais yi naan leen bépp décision de justice moom Sall dina ca ànd spolié ci yéene kaay bi naan waxtaan rek faaw acteur politique yëpp daal di toog waxtaan mani la ci coow lii ndax coow lii mani la cib table lan ko mën a régler ku ci nekk daal di wax naqaram tegum jàmbatam su laajee ñu daal di koy dooraat ca zéro ñu daal di koy dooraat ca zéro ndax coow li mooy ñen ca tooñ bari na ñan weñ seen loxo génnee leen ca bari na te dara waralu ko lu dul sikku ndiig ci wàllu politique yéeni kaay bi des médias bi naan leen ak lu mën a am bu leen fàttani barki Dembo Njaay ab camion dafa daal di déraper daal di dal ci kaw ay jaaykatu fëgg jaay ca Colobane ñaar ci ay doomu aadama ñàkk ci seen bakkan daar ak lu mën a am mbokk yi ñuy SeneInfo International SeneInfo International abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew